أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه bokki jullit yi bokki àdduna bi bokki yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal pas-pas muy diine l'islam seen mbokkum taalibe seen soppe seen xarit Abdul Qadir Ngom moo leen di nuyu fii ci daara Maam Alxaaji Rawaan Ngom ñu gën ko xam ci Nuurul Huda nekk fii ci cité ouvrière fa tabaarakallaahu àndandoo ko ak waa Merveille TV tabaarakallaahu niñ leen ko diggee woon àjjuma bu jot wax leen ni incha allahu ci 9h ngeen kar ñu foofu dinañ leen indil téere bi tudd Laxdari yu muy làq jariñu tey nag mooy suñu première émission incha allah ñu fas yéene ñëw ak yéen ci téere bu am solo bii fa tabaarakallaahu téere bi ki ko taalif mu ngi tudd Abdurahman dëkk ci dëkk bu tudd al Axdari mu def ko fil ibadaati nag ala mazhabil imam Malik ibn Anas radiallahu taala an def ko ci ngir imam Malik nag nga xamante ni ñu ko xamee ci Afrique sowu jant ak suñu mag ñi nga xamante ni ñoom la yàlla dogaloon ñu saytu diine ji ba ñun ñu jot ci pour bañ a réeral nit ñi pour bañ a nit ki jaxasoo ndax léegi dafa bari am na koo xamante ni day ñëw léegi ci man laaj ma benn masala ma àtte ko ci ngir imam Malik li ma ko àtte arrangé wu ko mu départ dem seeti feneen bu demee feneen koo ko arrangé wu ko mun naa dem ci ngir imam Malik mag ñi nag pour bañ yooyu jaxasoo ñu ni kon nañu tënku fenn rek gannaaw ba ñu seetee imam Malik mooy koo xamante ni macha allahu daan wéeru ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale fa ba màgget gannaaw ba mu jàngee ba pare ak ni nit ñi xame woon ci tënkoom ak ragal yàlla ak tegoom ci yoon moom imam Malik ak coono bi mu joxoon xam-xam ak gëdd bi mu joxoon xam-xam mag ñu doyloo ko fa tabarakallahu nga xamante ni jël seen yépp daal koy tënk foofu Abdurahman al Axdari yu moom tamit nag daal di jël téere bi mu tënk ko ci ngir imam Malik fil ibadaati nga xamante ni mbooleem li ñuy jaamu yàlla ci diggante laab ak diggante julli lépp mu tënk ko ci téere bu am solo bi fa tabarakallahu xam ngeen ni ma ngi tàmbalee téere bi ci li ñëpp di tàmbalee muy bismillahi rahmani rahim mbokk ab jullit day fexe ba tàmm bismillah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mépp mbir mooy dugg te tàmbale woo koog bismillahi rahmani rahim mbir ma dafa njàdd dafa maanaam lu am gaaf la kon nit ki war na tàmmal boppam bismillahi rahmani rahim surtout bismillah booy génn sa kër bismillah booy dugg sa kër ni bismillah booy sol sa yére bismillah booy simmi ni bismillah booy dugg ci oto ni bismillah booy wàcc ni bismillah booy lekk ni bismillah booy naan ni bismillah booy tëdd ni bismillah booy jóg ni bismillah jullit dafa war a tàmmal làmmiñam tudd turu yàlla wu mag woowu nga xamante ni alquranul karim la muy bari la muy sell yépp dañ ko jël dëxañ ko ci biir fatihatul kitab ñu jël fatihatul kitab ak alquranul karim la muy sell yëpp ñu dëxañ ko ci biir bismillahi rahmaani rahim waaye ñu jël yëpp nag delloowaat ko ci baag nga xamante ne mooy tàmbali ba moo tax kon bismillahi am solo moo tax kon ab jullit dafa war a fexe ba lépp lu muy tàmbali lépp lu muy def bala muy def dara mu tudd ci turu yàlla wu màgg woo muy bismillah kon borom téere bi wax ne bismillah ci turu yàlla la ñuy doore suñuy wax ak suñuy jëf yi ñuy bëgg a def yàlla moomu arrahmaani mooy xéewal bépp mbindeef ci àdduna yàlla moomu arrahimi mooy yërëm ku ko soob ca àllaaxira moom suñu borom yàlla mooy xéewal bépp mbindeef waaye yàlla it fa tabaarakallaahu mooy yërëm ku ko soob ca àllaaxira gis ngeen turam bii di arrahman ku nangu ak ku bañ yaa ngi ci biir tur wi muy arrahman seetal loolu yéefar bi nga xamante ne dafa lànk bañ a julli sax yàlla nga ko dugal ci biir turam boobu tudd arrahman moo tax nga gis yéefar du julli du woor demul màkk nee na yàlla amul Seydina Muhammad kenn yónniw ko waaye terewul yàlla ci yërmandeem ak baaxam dugal ko ci biir arrahman muy turam mu sell woowu nga xamante ni ci la ko dugal muy arrahman mooy xéewal bépp mbindeef ci àdduna muy arrahman kon ku nangu ak ku bañ yaa ngi ci biir turam woowu tudd arrahman waaye arrahim nag ñëpp amuñu ko ñan ñoo ko am mooy ñi nga xamante ni ëllëg jagoo nañu yërmande suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg ku yàlla càmbar say mbir dina la duma ak koo mën a doon ñu ni ko ba ci yow mu ni waaw ba ci man ñu ni ko nu ñuy def mu ni ko nañ yaakaar yërmande yàlla mooy arrahim arrahim nag lu ama am solo la
Seydina Muhammad yàlla daf ko wax ni ko gis nga arrahim yërmande mu ni ko sama yërmande téeméer la téeméer yërmande la yàlla yor yàlla nee na benn laa ci wàccee ci kaw suuf nee na benn bi ma wàccee ci kaw suuf ci la doom di yërëme baayam ci la baay di yërëme doomam ci la yaay di yërëme doomam xar yi ci nga leen di yërëm ci ngay dox sax ci kaw suuf gis nit ni kii dañ ko war a yërëm nga yërëm ko mboolem luy yërmande ci kaw suuf benn boobu moo wàcc ci la ñëpp di yërmantee ci beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni koon yow yàlla waa koon juróom-ñeent fukk yi ak juróom-ñeent nag noo koy def mu ne ko denc naa ko ba ëllëg pour sa xeet wi waaw moo tax nag ab jullit nag day am yaakaar nag gannaaw ba nga wóoloo suñu boroom ne ci yim la sant yimu la tere yépp nga bàyyi ko lim la sant loo ci mën nga def ko nga yaakaar yërmandeem nag ndax ëllëg moom lu waay mën a wax ku dajanteeg yërmande yàlla rek sa lépp baax na moo tax borom téere bi tàmbalee ci bismillahi rrahmani rrahim mooy bismillahi ci turu yàlla la ñuy tàmbalee suñu wax ak suñu jëf arrahmaani mooy xéewal bépp mindeef ci àdduna arrahimi mooy yërëm képp ku ko soob ci àllaaxira waaye xam ngeen ni lu waay di tàmbali moo xam ñaan la moo xam bind la moo xam lu mu doon boo waxee suñu borom ba pare rek da ngay jël Seydina Muhammad julli ci moom de boo jullee ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la nga doon sàkku bu soobee suñu borom rek mën na laa yomb pour nga am ko moo tax mu ni wa sallallahu wa salla yàlla na dooli xéewal allahu yàlla ci kan ala sayyidina ci suñu sang bi sang ban la muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni yàlla mi nga xamante ni moom mooy julli te moom rek moo mën a julli ci Seydina Muhammadin yàlla na yàlla julli ci Seydina Muhammad ndax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kenn kuy dox am ay ñaari tànk ñu lay tudda nit ku mën a julli ci yonent bi amul déedéet kenn mënul julli ci yonent bi lu kéemaane la nag kenn mënul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nu ñuy def dégg nga de boo julli ci moom lay wax da nga naan allahuma yow buur salli yàlla nag ma jullil ala sayyidina muhammad mais yow sa daraja tolloowul ak daraje Seydina Muhammad ba nga mën a julli ci moom yàlla mi ko sàkk nag xam nu darajaam toll yàlla rek moo mën a julli ci moom moo tax allahuma yow suñu borom salli ma ngoog yàlla na nga dooli xéwal yàlla na nga julli ala Seydina Muhammadin Seydina Muhammad wa alihi ak ay ñoñam ñoñ buñ ko waxee mooy famille ñi mu bokk Quraysh ña cay jullit arab ña mu bokkal ña cay jullit ñooñ ñooy aal ak kan wa sahbihi ak ay sahabaam kan mooy sahaba mooy ñi mu bokkaloon jamono ba pare ñu gëm ko waaye bu fekkente ni da nga bokkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay jamono te gëmuloo ko kenn du la tudde sahaba donte lee yaa ngi doon dundandoo ak moom gannaaw bi yonent bi faatoo nga soog a tuub ci jamono ñoom Aboubacar te yaa ngi ko daan gis wala Omar wala Ousmane kenn du la tudde sahaba déedéet dañ lay tudde rek at-taabi ki topp mais saxaaba mooy koo xamante ni gisoon na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëmoon nañu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni kooku moom la ñuy tudde as-saxaabi kooku mooy ab saxaaba ñooñu nag ñu yaatoo yaatu lañ te bari lool fa tabarakallahu kon wa alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam wa sallim te nga dolliwaat ko jàmm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom téere bi nag da doon def na laytaayam waaye ba léegi bàyyeegul mu ñëw nag ci li nga xamante ni tamit lu am solo muy ak sant yàlla muy alhamdulillah mbokk yàlla ëllëg dina laaj keroog ba mu toogee rey nit ñi ñeen fukki at ñépp ni xaram kenn wuyuwul yàlla samp ndëndëm naan li ma lil mulkul yow ma kan moom moom nguur kan moom moom nguur kan moom moom nguur ba ca la ko neex kenn wuyu ko mu soog a tëgg dëndëm ba lillaahil waahidil qahaar waaye gis ngeen lam doon wax ayna al muluk wa ayna abnaul muluk ayna alladina yakuluuna rizqi wa yaabuduuna xayri seetal loolu yàlla day laaj ana ñu nekkoon ci kaw suuf di lekk ci sama xéewal bi ba pare jiiñ ko keneen mbokk yi loolu ñu bàyyi ci xel waay xéewal yàllaa ko yor dund yàlla moo ko yor nañu bàyyi nag lu neex ñu am fuñ ko féetale lu naqari ñu féetale kook yàlla Sénégal de loolu moo fi am fii mu nekk nii ñun ñëpp ci yam ñu ëpp ci ñun mooy boo amee xéewal ni jërëjëfe sëñ bi bu safaan ñëwee nga ni cey yàlla loolu lu muy tekki xanaa loolu kon mooy yàlla moom lu bon rek la am wala yàlla safaan rek la am te yàlla nag wax dëgg yàlla nag moo fi indi xéewal moo tax suñu borom ni kon bu mën a defalee xéewal nag sant ma xamuloo ni sant yàlla day dolli wërsëg sant yàlla day dolli mbégte sant yàlla day dolli xel mu dal sant yàlla moo tax borom téere bi ni alhamdu mbooleem xaaji cant yi
noonu la ko mag ñi daan firé yii ñeent waaye alhamdu mboolem cant yëpp ñu ni mboolem xaaju cant yi ñeent mooy lan sant gi yàlla boppam ndax yàlla sant na boppam laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir yàlla ci boppam nit dina wëlbatiku sant yàlla ni alhamdulillah yàlla dina wëlbatiku sant ab jaamam ni'mal abdu innahu awwab jaam ci boppam dina wëlbatiku nit defal ko teraanga mu ni ko jërëjëf waaye ñeenti jërëjëf yooyu yëpp day delluwaat ci yàlla boo ko xëccee ba mu yegg moo tax alhamdu mboolem xaaji cant yi lillaahi aji nekk la sax ñeel yàlla moom mi nga xamante ne rabbil aalamiina mooy borom mindee fii wasalaatu xéewal wasalaamu ak jàmm ala sajjidina yàlla na nekk ci suñu sang seetaatal loolu kookan la muhammadin muhammad kookoy kan xaatimi nabiyiina moom mottali yonent yi moom seydina muhammadin moo tax kenn du moom moom la ñu mujjee yónni te moom mottali yonent yi waaye moom la ñu mujjee yónni fii ci àddina waaye moom la ñu jëkk yónni ndax nee na man kuntu nabiyan aaliman bi nubuwwati wa aadamu bayna al maai wa tini yonent bi nee na bi ma yàlla di bind def ma ab yonent ni ma yónni naa la nee na booba maam aadama kenn bindagu ko ma ngi nekk ci diggante suuf ak ban ñu koy mooñ te pareegul mu wëlbatiku nag yàlla soo koy roof mu bokk ci doomu aadama yi waaye fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina kon ngeen gis ni fa tabaarakallaahu gis ngeen ni kon moom Seydina Muhammadin xaatimi nabiyiina moom mottali yonent yi waaye wa imaamil mursalina nag mooy njiital ñu yónni mboolem ñi yàlla yónni mooy seen imam parce que moom lañ dëkk yónni ca asal waaye nag moom la ñu mujjee yónni fa tabaarakallaahu fii ci kaw suuf xam ngeen ni loolu moo doon xasalu téere bi borom téere bi nag tàmbaliwaat jeneen wax joo xamante ni fa tabaarakallaahu li ko taxoon a jóg insha allahu loolu nag bu ngeen ko bëggee xam da ngeen ñuy topp àjjuma bii di ñëw insha allah fii ci Merveille TV de ñu àndandoo ko ci YouTube bi insha allah àndoo ko Hadj Ndiambe Diop ak seen soppe seen xarit Abdul Qadir Ngom insha allah ba beneen àjjuma ak jàmm salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.